salaamaaleykum yaa axi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. axi damaa gis nga daal di kàbbar pour julli nga wàccee say loxo. waaw yonent bi loola jàngale wala loolu foo ko jëlee. déet ñun dañuy julli fekk suñu mag ñi bu ñuy julli dañuy yor seen loxo. mooy li ma la waxoon sànk rek mag ñi kenn yónni wu leen ci ñun yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ yónni ci ñun te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewul fenn booy julli nga wàccee say loxo. imam bul ma jaaxal nag. saxaaba yi jàngale wuñ ko mag ñu baax ñi doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wuñ ko même ñeenti ngir yi nga xamante ne ñun wax nañ ne moom lañ sukkandiku amul benn ngir bu ko jàngale ci biir ngir yi du imam Malik du Shafii du Ahmad du Abu Hanifa amul kenn ku ko si jàngale lu mat a bàyyi xel la kon. kon fu mu bismillahi rahmani rahim wala udwana illa ala zalimin. seen pate gàlle bi am na solo lool waaye nag mënoon ngeen koy defee faneen fu dul ci biir jàkk ji ñoo xam ne daal bala ñu mën a fen rek dañoo nekk ci biir jàkk ak seen yére yi ngeen mel ni chocolat ak beurre nii rawatina fekk am masala moo xam ni boroom xam-xam ne dañ cee wuute ku nekk jàpp la nga xam ne moo gën a wér ci yow nga mën a taxaw ni ñii lay def yonent bi jàngalewu ko saxaaba yi jàngalewuñ ko taabiin yi jàngalewuñ ko boroom ñeenti ngir yi imam Malik imam Shafii Ahmad ibn Hanbal Abu Hanifa kenn jàngalewu ko ci waxuma dara waaye imam Malik mi ngay fenal rek nga xam ne bari man ci al-Mughni bu Ibn Qudama mu wax ni wa zahiru madhabihi alladi alayhi asxaabuhu irsaalul yadayni wa ruwiya dhalik an ibn Zubayr wal Hasan nee na li feeñ ci madhabu Malik mooy boo julli nga yor sa ñaari loxo bañ ko teg sa dënd te loolu it nettal lañ ko bu wér mu jóge ci Abdullah ibn Zubayr ba ci musannaf boobu no Abi Shayba ci xadis numéro 3993 moo xam ne xaddathana Affan qaala xaddathana Yazid ibn Ibrahim qaala sami'tu Amr ibn Dinar qaala kaana ibn Zubayr idaa salla yursila yadayhi mu ne Abdullah ibn Zubayr di ab saxaabiyu mu daan julli day yor ñaari loxoom kon yow li nga wax ne kenn ci saxaaba yi jàngalewul loolu foo ko jëlee ba tey ci musannaf ci xadis numéro 3996 حدثنا يحيى بن سعيد عن عبد الله بن عزار قال كنت أطوف مع سعيد بن جبير فرأى رجلا يصلي وضعا إحدى يديه على الأخرى هذه على هذه وهذه على هذه فذهب ففرق بينهما ثم جاء سعيد بن جبير di ab taabi'i fekk na ko julli jël ñaar loxo yi teg benn bi ci kaw benn bi mu ñëw teqale ko xanaa Sa'id ibn Jubayr moom daa xamutoon ne yonent bi moom jàngalewul li wala daa xamul woon ne saxaaba yi moom jàngalewul li maanaam fen ngir dimbali seen ngir mi nekk sax du dara ci yéen fi mu toll nii ànd ak am xadis yu wér yuy wane ni yonent bi daan julli te xam du bokk ci bokk na ci xadis Abu Hamid as-Sa'idi borom ci asiyar bu imaamu Zahabi ci tarjama 97 moo wax ne Abu Hamid as-Sa'idi al-Ansari al-Madani ba wax ne walahu xadithun fi wasfihi hay'ati salati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam am na xadisam boo xam ne dañ ciy wane nan la yonent bi daan jullee te xadis boobu mi ngi Sahih al-Bukhari mi ngi Sunan boobu Dawud bu léegi Sahih al-Bukhari ci Fathul Bari mooy xadis numéro 828 bu léegi Sunan bu Abi Dawud mooy xadis numéro 630 mu jël ci Muhammad ibn Amr ibn Ata mu déggee ci Abu Hamid as-Sa'idi nga xam ne ci biir ay saxaaba la toogoon di jàngale ne yonent bi daan jullee ba mu waxee ba àggal saxaaba yi ne ko sadaqt hakadha kaana yusalli sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nii la daan jullee te xadis boobu xam du bokk ci kon boo ne yonent bi jàngalewul sadd la ak ñi wax sadd la jëlewuñ ko fenn kooku ay fen képp la te ba demee ci Mudawwana al-Mudawwana al-Kubra volume 1 page 217 ñu ci Ibn Qasim moo wax ne wa qaala Malik
فوضع اليمنى على اليسرى في الصلاة قال لا أعرف ذلك في الفريضة ولكن في النوافل إذا طال القيام فلا بأس بذلك يعين به على nafsihi imam Malik ñu laaj ko ci sa loxo teg ko sa dënn ci julli farata mu ne xamu ko ci julli farata bu dee nag ci naafila la boo demee ba sonn ci taxawaay bi mën nga ko def nga taxaw fii di fen naan imam Malik mësu ko jàngale te ñu bari ci taabi'iin yi buñ daan julli dañuy wàcce seen loxo Sa'iid ibn Musayyab Sa'iid ibn Jubayr al-Hasan al-Basri Ibrahim an-Naqa'i ibnu Sirin moo tax boo demee ci Sahih Bukhari bu Ibnu Battal day wax ni loolu lañ cey wute moo tax ku mel ni Ata ak ku mel ni al-Awzaa'i dañuy wax ne kum neex def kum neex bàyyi kum neex nga yëgal kum neex nga wàcce say loxo yooyu nag comme na nga jàngale mën na ngaa wax ci li nga xam rek mu gën a ngay taxaw fii di fen di wax loo xam ne dara leerul ci